baax a baax waaw xam naa fi mu daanale leen njëkk rek mooy ministre de la culture sa Kaffrine lañ doon defa Mumbaay ak tëggaay ak deuil national bi ñu doon woote kon mook zéro ñooyam ñii dañ ñoo yab gëmuñu sax Sénégal li ñuy wax ak li ñuy def gëmuñu si dara dañuy jéem a nax Sénégalais fekk li ñuy wax gëmuñu dara gëmuñu Sénégal parce que wala nañoo xalaat leneen quoi lu dul lool. beneen bi si topp muy ndawi Ousmane Sonko waa Pastef Ousmane Sonko waa Benno Bokk Yaakaar nee nañ waa Macky Sall nee nañ kon loolu mi ngi noonu nag kon nag mën nañu wax ni suñu réew mi ngi ci jaxase quoi te nag ku artuwul di nga àtte ji te tamit bu leen fàtte ni Sonko dafa bokk ci ci kuuram parce que il est temps africain yëpp loolu la ñuy xeex Sonko bokk muy ci kuuram ñi Ibou Ndafa moom Macky Sall moom problème mooy am seen tubaab bi surtout maa français yi waaw loolu nag Sénégalais yi nag instant bii ñi ngi tëkku fii ndax lan dañoo war a woo yóbbu Sonko ci projet dañ ko war a tëj pour lan fexe ko empêcher pour mu bokk ci élection 2024 yi moom mu jaral ko lu ne léegi nag ñi nga xam ne ñoo ànd ak Macky Sall nga xam ne intérêt personnel ndax nguuru Macky Sall jeex na ndax benn mandat bi benn at a ko dese mu jeexal kon nag ñooy kooku bu taxee ñun ñu taal suñu réew ëllëg ñëpp mooy sonn ak ñun ñi nga xam ni ñu des dañuy toll rek Macky Sall bu xumbaay naree am rek mu jël avion dem benn dëkk coow mosu ko fay fekk day daw kon nag ñun ñoo fiy toog dañu xoolaat suñu bopp xalaataat xam te réew mi ñun ñoo ko moom waaw mu nekkoon seen taxaw seetlu am mbégte bu baax di leen jaajëfal jërë ngeen jëf